bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiyaai wa sayidi almursalina sayidina wa nabiyina wa mawlana muhammad annabiyi lumi wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa ummatihi ajmaina ila yawmi ddin amma baadu mbokk yi ci suñu waxtaan yooyu ñu nekkoon muy Sëriñ Tuubaa ak tasawuf xam ngeen ne demoon nañ ba wax ne Sëriñ Tuubaa ni mu gisee tasawuf Sëriñ Tuubaa wax na ne ki bëgg a soobu tasawuf li mu war a njëkk a def moo di am tawxid ju wér am yóbbal bu doy sëkk ci tawxid awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min a tawxidi loolu taxoon ñu waxoon ne kon nañ njëkk a xamle lan mooy tawxid ñu waxoon ne tawxid mooy gëm yàlla ci nam ware ñu waxoon ne loolu dafa am juróom benni ponk ba jotoon cee jàng ñaar muy gëm yàlla ci boppam ak gëm malaikaam ci suñu waxtaanu tey jii nag ñu war a jàll ci ñetteelu ponk bi te mooy gëm téere yi nga xam ne ñoom la yàlla wàcce wa kutubihi moom mooy ñetteelu ponk bi ci ponk gëm yàlla mbokk yi bokk na ci lii matal gëm yàlla ak nit ki mu gëm ne mboolem téere yi nga xam ne ñi ñuy tudde ay yonant ñooñu ko andil wax ñu ne ci yàlla la jóge wax ñu ne wax yàlla la wax ñu ne yàlla moo leen ko wax yu xamal leen ko ngir ñu koy jotaliwaat nit ñi mbokk yi loolu war nañu ñu gëm ko te dëggal ko waaw gëm ne loolu yonent yi wax waxuñ lu du dëgg lañ wax lu dëgg la yàllaa leen ko yónni de te it ñu gëm ne téere yooyu lépp lu ca nekk dëgg la waaw ndax yàlla du wax lu du dëgg ginnaaw gëm nañ ne téere ya wax yàlla rek kon dañuy gëm la ca nekk lépp dëgg la ndax yàlla dëgg rek lay wax wallahu yaqulu alxaqa wa huwa yahdi sabil yàlla du wax lu du dëgg loolu ku nekk xam na ne jomboonte naag moom muy wax lu du noonu kon ci la ñuy xamee ne la ca nekk lépp dëgg la loolu bokk na ci lii ci suñu gëm itam téere yooyu nag bari nañ lool ndax danañ dem ba mat téeméeri téere ak ñeent waaw téeméeri téere ak ñeent ndax yàlla bi mu yónnee suñ maam Aadama nga xam ne moo jiitu ci yonant yi da koo jox fukki téere la wàcce ci moom ba tey bi mu yónnee suñ maam Ibrahim moom it lu tol noonu la ko joxaat muy fukki téere waaye Siisa mi nga xam ne doomi Aadama la moom suñ borom mi ngi wàcce ci moom juróom fukki téere Idrissa mi nga xam ne moom it ci yonent yi la bokk li gën a wér nag mooy moom moo jiitu Nuux ak Ibrahim ci diggante Aadama ak Nuux ci la nekk loolu mooy li gën a wér moom tamit ñu suñ borom wàcc ci moom fanweeri téere loolu boo ko seetee téeméeri téere lay daal doon ndax wax naa juróom fukk yu Siisa fanweer yu Idrissa fukk yu Aadama fukk yu Ibrahim loolu téeméer a ngi noonu ñeent yi ci des nag ni mu demee mooy Muusa yàlla dafa wàcc ci moom benn téere mu tudd Tawret Daawuda alayhi salaam yàlla wàcc ci moom ab téere bu tudd Zabur Isa alayhi salaam moom it yàlla wàcc ci moom téere bu tudd Injil yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sangub yonente yi di sangub mbindeef yëpp moom nag yàlla wàcce ci moom alquran téere bu tudd alquran bii nag mbokk yi mooy téere bi gën a matale ci téere yëpp mboolem lu nekkoon ci téere yooyu amul dara benn njariñ wala xikma bu nekkoon ci téere yooyu lu may ne suñ borom dëxëñ na ko ci téere bi ak yeneeni njariñ nag yoo xam ne mi ngi ci téere bi te nekkutoon ca benn ca téere yooyu waaw loolu ci jagley yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ak ci jagley xeet wi waaye nag ab jullit ngir ak gëmam mat day gëm téere yooyu yëpp waaw noonu lañ ko suñ borom waxee ci alquran kulluna amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi waaw da ngay gëm mboolem yonente yam yàlla wàcce woon
gëm ne tawreet ba yàlla wàcce woon la ca nekk lépp dëgg la injil itam la ca nekk lépp dëgg la waaw waaye am na ci lu mat a leeral moo di ne ñoom yahud yi nga xam ne ci ñoom la yàlla wàcce woon tawreet ak nasaraan yi nga xam ne ci ñoom la yàlla wàcce woon injil ñoom dañoo maanduwut yàlla da leen a jox dara te joxuñ ko gëddaam ñu dem soppi ko ñii soppi tawreet ñii soppi injil nga xam dañuy xool nu mu leen neexee rek di soppi wax yàlla teg fa seen waxi bopp yàlla àtte ci téere boobu ne nañuy àtte woo lii ñu daat koy soppi daat fay teg seen yëfi bopp ba nga xamee ne day mujj waxuñ na nag téere ba lépp lañ soppi waaye dafa am luñ ca soppi laa wax waaw bu ko defee loolu nag mooy tax ba dootoo xàmmeeti téere ba original boo gisee buñ la doon wan ne la lii mooy tawreet doo mën a xam li ciy dëgg ak li ci du dëgg waaw la nga xamee ne waxi yàlla la ak li nga xam ne waxi ñoom la dootoo ko mën a tee xam léegi nag kon bul def buñ ne na nga gëm ne tawreet waxi yàlla la te la ci nekk lépp dëgg la bul def tawreet boo gis rek daal li ci nekk lépp dëgg la déedéet waaw bul def tawreet boo gis rek ni li ci nekk lépp dëgg la waaw loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne buñ leen waxee dara bu leen leen dëggal bu leen fenloo bu leen wax ngeen dëgg bu leen wax fen ngeen waaye nag na ngeen leen wax ne gëm nañ li yàlla wàcce ci ñun gëm nañ li yàlla wàcce ci yéen daal di yam foofu na ngeen leen wax loolu la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal wa qulu amanna billadi unzila ilayna wa unzila ilaykum waaw ndax ab yahud wala ab nasaraan mën naa wax dara nga dëggal ko fekk mu bokk ci li nga xamee ne luñ soppi la bu ko defee yaa ngi askanale yàlla loo xam ne du ay waxam léeg-léeg itam mu wax loo xamee ne ci tawret ba la bokk nga weddi ko jàpp ne ci liñ soppi la bokk te boobaa yaa ngi weddi wax yàlla kon looloo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ko weddi bu ko dëggal lam wax bu ca jàpp dara waaye da nga naan amanna billadi unzila ilayna wa unzila ilaykum la yàlla wàcce woon daal gëm naa ko waaye li ngay wax nii nag moom gëw ma ko weddiwu ma ko ndax xaw ma ba xam ca la bokk wala bokk ci noonu la ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale kon nañ koy bàyyi xel noonu waaw loolu kon bokk ci atte yi aju ci gëm téere yi ci la bokk bokk na ci atte yi aju ci gëm téere yi itam mooy nga gëme ko ci nii ma ko waxee bu fekkoonte ne nit ki dafa gëm ne téere yi yàlla ma sa wàcce ëpp na téeméeri téere ak ñeent wala mu jàpp ne matu ko ak gëmam téere yi daal di manqué loolu day wuute ak li nga xam ne moo rot jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoonte ne ba tey nit ki dafa gëm ne injil daal ci Muusa lañ ko wàcce wala mu gëm ne tawret daal ci Isa lañ ko wàcce wala mu gëm ne alquran wàcce wuñ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci keneen lañ ko wàcce kooku ak gëmam téere yi da daal di manqué waaw ak gëmam téere yi da daal di manqué waaw ndax ak gëmam matut ndax tawret yàlla moo waxal boppam ci alquran ne ci Muusa la ko wàcce kon yow boo gëmee ne ci keneen la ko wàcce day mel ne yaa ngi weddi wax yàlla kadalika injil yàlla waxal na boppam ci alquran ne ci Isa la ko wàcce boo gëmee ne ci keneen la ko wàcce kon mbaa yaa ngi weddi wax yàlla alquran itam tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadiran dégg ak aay yu bare bare yu wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko wàcce nañ ci yow alquran taha ma anzalna alayka alqurana li tashqa kon ku gëm ne alquran ci keneen lañ ko wàcce ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kooku ak gëmam téere yi matut waaw loolu laa bëggoon a leeralaat lu aju ci wàllu gëm téere yi gëm téere yi nag am na lu ci mat a leeral ba tey muy wax giñ naan la téere yi waxi yàlla la alquran waxi yàlla la tawreet waxi yàlla la injil waxi yàlla la waaw loolu laa bëgg a leeral nañ xam ne yii nii ay waxi yàlla lañ waaye nag duñ ay mbindee fi yàlla duñ mbindee fi yàlla ay waxam lañ nga xam ne melo lañ ci ay meloom looloo tax sax kenn du tudd
alquran di tudd mbindeef di ca wax xeetu gënalante waaw ndax gënalante loo bokkal xeet nga koy def waaye alquran dafa gënante wut ak dara sax kenn wuru ko tëkkaleeg dara ba naan lii ko gën a moo gën lee loolu kenn du ko wax njuumte la wax yi ni ci boppam njuumte la mi ngi mel ne rek nga naan yàlla gën diw wala diw a gën yàlla loolu xam nga waxi dof la waaw yàlla dafa bokkut ak kenn xeet sax dafa xeetawut ak dara bay gënanteeg dara waaw alxuraan nag ak mboolem téere yàlla wàcc noonu lañ mel duñ mbindee fi yàlla waaye nag ay melo lañ ci melokaani suñ borom waaw lu dul ñoom nag mbindeefum yàlla la muy yonant wala nitu yàlla wala lu mu mën di doon mbindeefum yàlla la kadalika waxi kudul yàlla wala jëfi kudul yàlla loola mbindeefum yàlla lay doon waaye du nekk melo ci melokaani yàlla waaw waaye bu dee téere yi nag moom ay melo lañ ci melokaanam ndax ay waxam lañ te jàngoon nañ ci ginnaaw ci melokaan yi nit ki war a gëm ci yàlla muy nga gëm ne aji wax la nga gëm ne am na ak wax kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la dégg nga nañ koy bàyyi xel bu baax lu mat a kii la lu mat a bàyyi xel la ñu xam ba tey ne waaw loolu la duñ ay mbindeef waaye ay meloom lañ dañoo baaxee rek wàcce ko ci ñun nag waaye itam alxuraan nekk gi mu nekk wax yàlla yow nga koy mën a wax nii nga koy mën a jàngaat nii itam loolu bu ci dégg ne day mbindeef wala nga bëgg cee dégg ne yàlla dafa nuroog mbindeef nu muy waxee wala yu mel noonu déedéet loolu dama la ciy jox misaal mu gàtt mooy yow da nga jékki-jékki mu mel ne dafa am kàddu gu la sa xel wax ci misaal mel ne sa xel dañ la jugal léegi jugal googu yow boo ko waxee ci sa làmmiñ daane sama xel mi nee na ma jugal nga xam ne li la sa xel wax moom nga jaaralewaat ci sa làmmiñ ndax loolu day tax nga jàpp ne sa xel lim la doon wax ci kàddu la ko waxe dafa nekk ci ay kàddu wala ci ay xuruf déedéet waaye nag yow bi nga koy tuddaat ci la nekk ay xuruf ak kàddu ci yow waaw loolu misaal la rek ci pour nga xam ne ñun ci misaal jàng alquran daan ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin amin nga xam da ngay jàng noonu di dégg muy nekk kàddu koy dégg tekkiwul ne day nekk kàddu ci suñ boroom déedéet waaw yow jàng gi nga koy jàng yow ak bind gi nga koy bind nii daajooju ak bind gi nga bind noonu ci xalima gi loolu moom mbindeef la mbindeefum yàlla la moo xamee ne yow yaa ko jëf sa jëf la yow jàng gi nga koy jàng sa jëf la yow waaye jëmmam nag moom ci boppam moom du mbindeef melo la ci ay melokaani suñ borom bu ko defee nag dañ ci xamee rek yàlla kon fonk gi mu fonk doomu aadama ba nga xamee ne may na la loo xam ne melo la ci ay melokaanam di bokk ci say jëf waaw ci nga xamee ne kon alxuraan moo gën a màgg ci lépp lu nit ki di jaamoo yàlla lépp lu nit ki di yegee boroomam ni ñu ko Sëñ Tuubaa xamale fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'ana la yansaahu kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilawatan li xayri dikrin qad rusim waaw noonu lañu ko Sëñ Tuubaa digale ndax ni ma la ko waxee téere yee da doylu nañ walis ñoom ndax li ca nekkoon lépp mi ngi ci alxuraan ak leneen dool leen waaw bokk na ci yi nga xam ne itam bokk na ci yi ñu war a leeral moo di ne képp koo xam ne dafa weddi dara ci téere yi ci misaal dara lu nekk ci alxuraan mu wax ne lii de alxuraan wax na ko waaye alxuraan da cee juum wala mu ne nii la ko alxuraan waxee waaye du yoon kooku moom ab yéefar la waaw wala mu jàpp ne alxuraan ji ñuy jàng dafa wuute ak alxuraan ja yàlla wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu ñëpp ay yéefar lañ dañ leen a war a rey ndax ñooñu ñu yàq diina ji lañ
waaw ndax dëppoo nañ ci ne alxuraan kenn du ko soppi ilaa yawmil qiyaama léegi bu dee téere yi jiitu woon nag moom yàlla warlu ko woon ne dana ko sàmm ni mu warloo alxuraan nii loo tax ak soppi ko am ca dégg nga waaw kon yooyu itam bokk na ci ñu war a xam léegi nag amaa bu fekkente ne nit ki dafa jëf ju dàqoonteeg aayab alxuraan bu leer naññ wala mu wax ju dàqoonteeg aayab alxuraan bu leer naññ waaye jamono ba mu koy wax sax teewluwut aaya bi loolu moom du nekk ak weddi ci misaal koo xam ne dane miraas daal nga naan nañ jox góor ñaar jox jigéen benn ko mi ngi mel ne ku jàngut daal ci misaal laa jubloo wax ku jàngut nga xam ne xëy na xamut lu bari mu dégg ñu naan miraas góor ñaar jigéen benn la mu daan ne loolu de moom képp ko wax rek xamal ne maandu woo te xamut ne yàlla wax na ko ci alxuraan kooku noonu moom kenn du ko jàppee ab yéefar ndax da koo xamut waaw man mas naa koo def ci misaal may wax ba tudd daan ne aadama de wax nañ ne maanaam matoon na juróom-benn fukki xasab nga xam ne boo ko doon xool ci jamono ji gàtt-gàtt dana mat fanweeri mètre am ku ne ma loolu de ay fen la nit ku mat fanweeri mètre fu mu am ma ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de moo ko wax ci xadis bu wér mu daan ne tuub naa ko nga xam ne kooku weddi na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye xamu ko woon xamutoon ne lii wax yéen dafa jàppoon ne waxi waa taarix la te fekk lii ci xadis bu wér la boo xam ne mi ngi ci Buxaari ak Muslim yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yàlla bind na Adama mu nekk juróom-benn fukki xasab nga xam ne boo ko doon xool ci jamono yi gàtt-gàtt dana mat fanweeri mètre léegi xam naa moom loolu jaaxal ko nag mu weddi ko waaye bi ma ko leeralee ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax rek da ci gaaw gamaat ko kadaalika képp koo xam ne wax na lu wuuteeg alxuraan lu leer naññ bu fekkente ne xam nañ ne ba mu ko doon wax leeroon na ko alxuraan wax na lii wala xamoon na ko wala mu teewlu ko ba noppi wax weddi ko kooku mooy yéefar waaye amaa ki nga xam ne xamu ko woon wala xëy na dafa fàtte kooku moom des nag ko jéggal loolu itam bokk na ci yi nga xam ne dana mat di leeral fii bokk na ci njariñ yi ñu mën a jëlee nag ci gëm alxuraan ak mboolem téere yi ne yàllaa ko wàcce moo di ne mooy may nit ki noflaayu àdduna ak àllaaxira waaw dana may nit ki noflaayu àdduna ak àllaaxira ndax liñ lay digal moom alxuraan day nekk lu jàppande lu ñëpp man loo xamee ne ku ko def nag jariñu ci boo ko gëmul nag doo ko bàyyi xel te boo ko bàyyiwul xel doo ko mën a jëfe ba mën a jariñu ci ay njariñam looloo tax bokk na ci ay njariñam mooy day noppal nit ki àdduna ak àllaaxira bokk na ci njariñ ñi gëm gi itam mooy tax nga mën koo jëfe ndax ki gëmul ne lii waxi yàlla la du ko bàyyi xel sax ba di ko jëfe waaw boo gisee ñu ne wala taqrabu zina nga dogu ci ne lii day mel ne yàlla yow lay waxal yàlla mi la bind moom la xéewal goo am rek moo la ko defal te am kàttanu mbugal mu nekk mu mën koo teg ci sa kaw moo la wax ne la bul njaalo bu ko defee loolu dana tax nga wattandiku njaalo waaw ba teewlu ngay teewlu ne lii ndigal la ak wax la du tukkee ci yàlla ak si ci yow loolu noonu dana tax itam kadalika nga mën koo bàyyi xel bu baax dana tax nga bàyyi xel loolu bu baax dana tax nga gën a farlu ci jëf ci kon loolu bokk na ci njariñi gëm téere yi bokk na ci njariñi gëm téere yi ba tey surtout suñ téere bii sax muy alquran gëm ko xam ne wax yàlla la ci yàlla la jóge gëm ko bokk na ci ay njariñam mooy day baril tuyaa bay nit ki di jegeel nit ki yàlla di ko jàpp ndalal jariñu àdduna ak àllaaxira ndax alquran mooy li gën a mën a jegeel nit ki yàlla mooy li gën a mën a jariñ nit ki àdduna ak àllaaxira tey képp ku ko yàlla sédde xamal ne bokk nga ci jaamam ñim tànn képp ku ko yàlla xéewale ba boo nga xam ne mucc nga ci sawara waaw loolu dinaa ci andi ay tegtal yu wér
benn suñ borom ci boppam waxal na ko boppam ci alquran daan ne thumma awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayrati bi idnillah daan ne dalika huwa alfadlu alkabir jannatu adnin yadxulunaha dafa wax ne téere bi nag ñi ngi ko donnal ñi nga xam mooy maa ngi ko jox ñi nga xamee ne ñoom laa tànn ci samay jaam daane ñooñu ma ko jox nag am na ci ñoo xam ne dañuy tooñ seen bopp am na ci ñu digg doomu mooy ñoo xam ne dañoo boole seen lu baax ak li seen lu bon dafa yem am na ci ñoo xam ne nag seen lu baax moo ëpp ñi tooñ seen bopp nag mooy ñi nga xamee ne seen lu bon moo ëpp wal iyaadu billahi taala suñu borom bi mu waxee loolu ba noppi da cee teg daan ne daal ci teg ne àjjana loolu noonu muy doon loolu téere bi daal mooy ngëneel lu mag li mooy tax nit ki mën a am ngëneel lu mag ngëneel lu mag li nag mooy doon mooy àjjana jannaatu adnin yadxulunaha gi dañuy wax ne damir yi ci ñoom ñëpp lay dellu muy zalim ak muqtasid ak saabiqun bil xayraat ci ñoom ñett ñi lay dellu ndax tudd fi woon jamu waxutoon wa minhum muqtasiduuna wala saabiquuna waaye muqtasidun la wax kon bu ne yadxuluuna daal di jamu damir ji daal di wax ne danañ dugg ñoom kon ñoom mbooloo mi ma tuddoon muy ñett ñi waaye yadxuluunaha doo ko jàppee ne maanaam saabiquuna maanaam ki nga xam ne moo raw mooy ki lu baax kooku rek la ci jublu déedéet ñëpp la ci jublu ñoom ñett ñëpp ndax loolu tax mu jamu damir ji daan yadxuluunaha ñoom ñëpp lii gën a wéral tafsir bi itam moo di ne dañuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa jàng aaya bi daan ne suñ tooñkat bii des koy jéggal aji digg doomu ji dana mucc saabiqum bil xayraati gi itam dana raw waaw Seydina Omar radiallahu anhu itam mas naa jàng aaya bi daan ne ñoom ñëpp àjjana lañ jëm daan ne kulluhum fil janna lii nii moo tax Sëñ Tuubaa daal di wax ne man qara al qur'ana min adan amin qad qultu daa wal qalbu minni mutma'in waaw maanaam képp ku mas a jàng alquran man qara la wax waxul man yaqra al qur'ana waaye man qara rek la wax képp ku ko jàng donte benn yoon la mucc nga ci bépp lor min adan amin lor fii nag man damay jàpp ne sëñ bi sawara la ci jublu maanaam mucc nga ci sawara rek ada mooy ndax sawara moom rek mooy dëgg-dëggi lor daane lii maa ngi ko wax te bi ma koy wax kat maa ngi ànd ak xol bu dal waxuma ko ci daanu kate waxuma ko waaye maa ngi ko xat qultu daa wal qalbu minni mutma'in maa ngi ko wax ànd ak xol bu dal kon nañ ko gën a fonk al imam ahmad ibnu hanbal radiallahu anhu mës naa gént suñ borom subhanahu wa taala juróom-ñeent fukki yoon ak juróom-ñeent mu daal di wax ne su ma ko géntee téeméereel bi dinaa ko laaj lan lañ ko gën a mën a jegee lan lañ gën a mën a lan mooy li nga xam ne moo gën a gaaw ci jege ko mu daal di wax ne nee na ba mu ko gisee mu laaj ko nee na mu ne ko xanaa jàng sama wax ji jàng sama alquran ji nee na mu ne ko ay sama borom ndax buñ ko seetantalee ak buñ ko seetantalut nee na mu ne ma buñ ko seetantalee ak buñ ko seetantalut waaw loolu tax Sëñ Tuubaa dénk ñu ñun ñëpp daan ne kullu muridin bi yeluutu fal yudim tilawatan li xayri dikrin qad rusim daan ne man arada al qurba min mawlaahu fal yaqra al quran la yansaahu daal di wax ne qultu fa man yurid rida arrahmani fal yuthbitan tadabbur al qurani kon yàlla nañ ci yàlla dimbale boole ñi gëm te yi dëgg-dëggi gëm bo def ñuy niti alquran ba faw waaw ñuy jaamu yàlla ci alquran di ci liggéeyal suñ sëriñ bi bu baax ndax moo gën a lépp lu ko nit di liggéeyal rek liggéeyal ko ci alquran moo ko gënal itam moom sëñ bi waaw moom ñëpp xamoon nañ ko ci dañ daan wax ne moom lañ koy fiire waaw képp ku ko bëgg a gis moom booy dem yóbbaale ab caméra fokk da nga ko gis mën nga ko waat kay laataa ngay dem te fokk da nga ko gis waaw boo waxoon ne maa ngi yóbbu kaamil bi ngi gis sëñ bi su ma ko gisul rek sama soxna fasewu na wallahi alazim sa soxna du fasewu ndax force da nga ko gis kon nag nañ gën a fonk alquran surtout képp koo xam ne nee nga dangaa bokk ci taalibe Sëriñ Tuubaa bokk ci ñi aju ci moom nañ ko gën a fonk bu baax kon ñi tënk foofu rek di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq defal ñu ndimbal defal ñu sutura amin walhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk